wal fajiri bala maa gëm ne duñ leen wax ngeen génnee saraxu pap am ngeen problème daal wallaay agim am ngeen problème dama ëppal rek maa ngi bëree yam dañoo très ëppal waaye pap yi manoon nañoo boole ba mu bëri ñu boole ñu kuccal bàyyi bañ bëri ñu boole kuccal génn naa def vidéo ci Pape Matar Diallo bi mu génnee góox ay lexam ñëw toog di wax quoi que ce soit wallaay agim waaye moo naa ko boole Pape Ndiaye boole ko Pape Sané te gëm naa ne ku def tuuti doucement Pape Moussa dina ñëw gis naa ko mu toog fële moom it di wax amul lenn lu muy lay taayalee ay waxam naan foog naa ay truc ak ñaata la ko banque bi amee nga naan foog naa bu 20 millions ay côté 19 yooyu di wax ci un sujet aussi sérieux di ko lay taayee foog naa allaay agim ñii ñoo xarama Sénégal ne ngeen def yéen a ngi ci jàmm am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen allaay agi merci beaucoup pap yi nag moom gëm naa ne mooy ñi nga xam ne réew mi moom ñoom ñoo xam lépp la foog daanaka waxi Pape Matar Diallo sax da ngeen ko analyser wut waaye nee na li xew ci réew mi yëpp yëg na ko li ñuy def yëpp yëg na ko ministre yeeg DG yeeg waaw maanaam lépp luy li nga xam moom la ñuy defee gestion bu nébuleuse bi li ñuy doxale ci yoon jubante gi ñuy woote te nekkul ci ñoom lépp yëg na ko Pape mi ci des njaay missile génn jàkkaarloog Sénégalais yi moom sax dama koy remercier parce que dafa part de sujet boo xam ne bu ma sañoon dañ ci continuer di ci waxtaan parce que bëgg naa kat ñu accélérer yëf yooyu waaye ci gone gii ñu rayoon te policier bi wiise ne tur yu mën a ngalañ ngeen bàyyi ma ci baal ma ci ni ma ko waxee parce que il s'agit de mort et de martyr war mu ci dugal dara humour waaye ñun li ñu gis mooy lii tuy mu ne ngalañ boy dafa daan kan si tali bi day mission boobu lañ toj moom nag Pape nee na yooyu boobu toj na kii wiise rayul wala boog bii laa yaakaar ne moom lay wax man teemaa def très attention bañ maa yóbbu ci yoon ma nit donc bu dee kii ngay wax nga xam ne waaj daa jàkkaarlu moom visé na tuy mën a ngalañ nga bëgg ñëw ñun Sénégalais yi gëmloo ñu ne ki visé tiire rayul kon yow yoon war na laa woo nga wax kon xam nga ki rey ndax ñun ñëpp bu dee da ngaa jam ak ñun mêmes informations lii nga am day doy ci ne policier bi visé xale bi dóor mu daanu bopp bi toj ñun ñëpp loolu la ñuy wax waaye yow comme am nga xam ki rey maanaam xam ki ne kii reyul war ngaa xam ki rey kon ndax yaakaar naa ne li nekk ci bopp Sénégalais yëpp leen rek ko mën a effacer ñu indi ci lu leer naan teg ci lu leer na kii reyul kee moo rey waaye bu ilaa yu mu diini tant que indi duñ ma keneen ki rey du ma gëm ne kii reyut même bu doon police ak gendarmerie ñoom ñëpp ñoo def seeni document ak seeni investigation ñëw indi teg sur la table kon Pape yow moom yoon war na laa woo nga wax ñu ki rey kum ak fu mu tekkoon bi mu rey ndax daanaka xaw nga dangay xaw a dëggal waxi ñoom Antoine Diome ñeeg ñoomin seen que ne ñiy rey du ñoom du policier yi ay forces occultes la ñooñu bu fekkee ne ñooñu da nga koy dëggal yow daa mel ñu dugg ñu raxoon wala am ay gone Pastef yoon rey di seen biir donc il faut nga indi ñu kan moo rey wala nga indi lu tax nga teggi ne kii reyul dégg nga waaw góor ma ñëw ci Pape Sané ak 8 milliards yi fa wax ci di mujj de mooy sama source moo ma nax
wallaahi ñun ñëpp xam nañ fi wax ci jëm Pape li ma gis nga posté ko nag moom loolu duñ ko laal de ñun duñ ko laal ay journal ak xaw ma lan nga xam ne yéen fii ne nii presse écrite moo gën a ñàkk crédibilité ci Sénégal loolu ko bëgg teg suñu loxo non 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 wutal lu gën a diis nga teg suñu loxo Pape ma ne nga wut lu gën a diis nga teg suñu loxo kon jot nga sa convocation ma war a dem wuy ji j'espère que du xott ko nga li nga publier noonu rek nga ngànnaayoo bu dee boobu nga ngànnaayoo Pape damay ragal nga yàgg ci kaso bi de walla dim damay ragal nga yàgg ñun nag xeexatuñu walf xeexatuñ nekkatuñ fi ni di kañat am na fu mu xaj baye boo ngeen canaliser seen paap yi buri nañ wax trop te yaa war a wax bu taxee nga wax ba wax loo warul wax ñiy teg yoon wala ñiy teggi daan ci ñi wax lu ñu warul wax dinañ ko teg seen kaw te dégg naa la nga naan lii ñépp a ko doon wax ci penc mi buñ jàppee Pape Sané ngir lii ça veut dire am na lu leneen laxasu ci suuf ci ginnaaw ma yow Pape ñun ñëpp dañ doon wax la même chose dangay gis sax ku dem ci benn bërëb def visite marché wala dara boo ñëwee bu ñu waree wax kuy wax ki ëpp information la ñuy woon na ko kaay wax comme yow nag jàpp nga ne yaa ëpp information ci mbir mi yaa ngi ci ëpp information ñun sénégalais ñu boola nga génn kenn sexalu la lem wax ne xam nga histoire bi ni mu demee wax scandale bi wax 8 milliards wax homme d'affaires wax banque bi waa Pape bu ñu wóorul woon kenn sax waa dikk xaw ma session de recherche xaw ma kenn procureur soxla ci sénégalais yi kenn ku ñëw leeral kaa bi wax dëgg yàlla war ngaa mën a dem wuy jël sa bopp nag Pape ndax ni nga waxee ñoom ñi seet mbir mi sax gëm naa ne yaa leen ëpp information comme dëggalal sa bopp soit nga admettre que ne danga doon meew ñu xool ni ñu la baalee parce que crime à moitié xaw ma avoué crime avoué à moitié pardonné ñu xam li ñuy teg sa kaw soit li ngay wax doon dëgg rek ñun Sénégal ñu sant la gërëm la parce que wax dëgg fa yàlla fas yéene wuñ ànd ak koo xam ne ci lu jubadi la nekk ak luubal ak ministre boo mënti doon Ousmane Sonko suba buñ ko gisoon ci jubadi dañuy demander ñun Sénégalais yi à ce que Bassirou Diomaye Faye wàccee ko ñun ñu fàtte ko touche du bois loolu du am mukk donc ministre bu mu ci mënti doon li ngay wax Pape bu fekkee ne li ngay wax dëgg la man boog personnellement dinaa génnaat sant la gërëm la te lu ma yor it mën naa la ko jox ndax dëgg yàlla bu boobaa héros laa lay jàppee wala héros waaw maa ci dóor yi quoi la mën naa am affaire yi am na ay retiré xaalis ak ñoom yooyu moom dugguma ci au fond maa ngi ci investigation mais li nga wax kii la waaj daf bëggoon dóor ministre maam ni nga diaboliser ministre bu dee dëgg la am nga sama respect pour de bon dégg nga waaw góor alay agib les papes de Walfadjri ñaa xorom rek